dama ni bismillah ku doon laajte faali ngoye ngi nii seen produit naturel xarañ 100% bio yegsi na jaaxle jeex na de produit la bi nga xamante ni ñu ngi koy defaree à base de plante teg si dama ni la amul benn effet secondaire xarañ rek ci yokku kattan ak cawarte xarañ benn jeeg mereetu fi jëkkëram kon yow mi am jafe-jafe sa néegu sëy wooteel gaaw ci numéro yi 70 669 69 29 wala boog 77 317 03 41 ak xarañ ñëpp ay xarañ. léegi loo leen bëgg a laaj du ngeen laaj mu gaaw. waaw mais maam ñu gis nga teew tey ci bésu maman Vulgaire bi muy 1 an de mariage. ba nga doon ñëw ba xew bi doon am nag fekkoon na nga amoon lu ndaw loo xam ne xawoon na xew seen diggante. dëgg la tey jii 1 an yi nga fekk ko jàmm ak moom seen diggante gën a dëgër. waaw may kontaan bu baax a baax di leen nuyu yéen ñëpp yéen ñi fi daje di kontaan ci bisu maman bi bu baax a baax yàlla moo ne woon xew mi du ma ñëw waaye yàlla moo defaat ma war a ñëw ci première fête de mariage am ma koy ànd ak moom nag di ci kontaante bu baax a baax di ci ànd ak moom ak fier di ci ànd ak moom ak kontaante parce que nit amul lu dul bisam te nit kenn du ko xeebal bisam. léegi sa teewaay lan moo ko waral aussi tamit lan nga nar tey ci bésu maman Vulgaire. waa tey nañu xaar surprise yëpp incha allah nañu xaar surprise yëpp tubaarkàlla parce que ñun ay garmi lañ tubaarkàlla te ñun ay kii lañ nuñ ko waxee ay tooroo da sama ngaari jamaal lañ ñun deretu góor mooy daw suñu yaram te nit bu nee xaw ma nu ma la def ni mu la def a tax moo tax fi mu ne tey dañoo fas yéenee ñëw bokk ak moom mbégte bi. di ko ñaanal nag yàlla defal ko jàmm ak salaam ci sëyam bi ba mu ciy dégg maam di ci dégg sëtaat ci darajay Alaaji Fàllu Mbàkke Fàllaaw bu so jox réew ma caamiñal mareem. mais maam xew bi yaakaar nga jàmm dina ci am ren tey jii xew bi jàmm dina ci am nañ gis Mame Ndiaye Savon ànd ak dal ñëw teral ñi nga xam ne ñoom la war a teral xew bi neex mu ambiance comme ni ko ñun ñëpp xamee. jàmm rek moo fi am ndax ki xewle sama nawle la di profité waale di jéggalu Rema business ndax nit ku baax la te fay ñu ko bisam di ci jéggalu bu baax di jéggalu waat sénégalais yi bu baax a baax kooku du Mame Ndiaye dafa di bis bu ne ak li ciy xew te nit ku nekk gor nga te gor kenn du ko topp ba mu sës te boo ko toppee ba mu sës rek day claqué mais xewu maman bi dañ ciy ñëw bisimilahi rahmaani rahim dellu ci waat ci alhamdulilah rabbil alamin li may wax sénégalais yi daal mooy pour ñu xam ni man aw ma fenn sens interdit ku ma yëgal xew ma war a dem damay dem ku ma yëgal ngénte ma war a dem damay dem aw ma fenn sens interdit parce que fii laa juddoo fii laa yaroo fii laa màggee te fii laa prouvé te fii laay ànd ak sénégalais yi te wax du am bal du tàq fetal du jóg. mais maam li ñu seetlu ci xew parce que maam ñëpp bu ko ñëpp xamee tamit xam nañ ne maam ku baax la maam koo xam ne dafa yëg nit. maam dafa social maam day dimbale ay nit bu ñu toogee gis ay nit yoo xam ne surtout góor du mel ni engagé ñëw taxaw publiquement di la gaaruwaay ba yow nga am benn réaction boo xam ne def nga ko ci biir xew bi loolu noonu ñu koy faral gis ci maam est-ce que jotul mu xaw war a indi tempérament mu xam ne moom la fi yàlla teg mu nangu tamit lu yàlla gars yi tamit nangu lu yàlla dogal. waa xam nga nit ñi bokkuñu man dafuma ginne jàpp ma bay dem ci xewu jàmbur di fa xeex ndax yàgg naa dem xew personnalité laa fay wane may géwél yi ma war a may te dem sama yoon waaye Sénégal moo baaxoo ni nit ñi dañu mën a tooñ te dañ lay tooñ dañ lay sës ba ci miiru wis bi ndax tey nga ànd ak sa nit waxal ko lu baax kenn mënu ci dara man maay kan ba kenn du waxal nit lu baax ba ñu ma ko waxal nit lu baax mais nag mais dem ba di la gaaruwaale ci biir. gaaruwaale wu ma dafa jàkkaarloo ak man ñëw ba fi ma toog di ma wax n'importe quoi c'est pas normal. loolu moo tax
ma histoire ak moom mais man loolu du sama habitude man xam nga lan laa xam dem ci xew ñëw ci xew teral borom xew mi teral géwél yi ambiance ñibbi mais Sénégal ñoo baaxoo loo xam ni dañuy profité ci problème mu jàmbur dañuy profité ci coowu jàmbur dañuy profité ci sa faiblesse te man sama faiblesse kenn du ci profité loolu duma ko nangu duma ko may kenn ku yàlla bind fii ñëppay waxal nit lu baax ku ànd ak nit di nga ko waxal lu baax mais nit da ngay am foo yam am looy bëgg am looy bañ surtout maa góor walu nangu yenn yii te man maa jiitu ci xew mi ngeen ñëw nuyu woo leen ma ñu leen di way ma toog tegle sama tànk mais xanaa kon maa daw coow ñu may way ma jug nga jug def lu la neex ma boole patak organiser dellu sama place nga fekkaat ma fa kooku bëggul jàmm loolu moo tax te di ci jéggalu sénégalais parce que du sama habitude man xaw ma loolu ambiance laa xam ak kaf ak foo ak reetaan mais nag gaynde laa xale du ma yab. jàng nañ ci leçon bu baax sa digganteeg sa waajur bu jigéen gis nañ ne sa yaay gis nañ ko tey mu def témoignage yu daw yaram ba jooy ci People 221 ban jàngat nga def ci loolu ak sa digganteeg sa yaay ndeke ñu bëri dañoo réeree sa mbir sa digganteeg sa yaay tey jii la ñu xam lu bëri. sama yaay dégg naa bi ma jóge man ak moom bokkuñu kër moom mi ngi ci këram man maa ngi ci sama kër dégg naa bi ma jógee xew mi mu dugg ci internet bi dégg ni dañ ma doon xas xew mi da doon jooy sama mag bu jigéen ne ko yow lan ngay jooy mu ne ko damay jooy ndax xam nga lu tax kii méritoowul lii ndax mooy doom ji ma njëkk a jox bànneex kon méritoowul lii famille yëpp ñoo am problème comme Sénégal lañ nekk da ngay génn wax ñu jël ko jox ko ki ka neex ndax TikTok ngay nekk sax di wax di ambiance ñu taf kenn waaye ban doom mooy sàlloo ndeyam xale yi maa leen gën ndey gën leen baay sama yaay doomam moo gën seeni moo gën xale yi parce que bi tedd jotee dama liggéey trouver teral sama ndey man bi may teral sama ndey à l'âge de 12 ans la bi may teral sama ndey xale teralul ndeyam man musuma am cheveux musuma am greffage musuma am yére yu xewoon léegi laa commencé sañse te sama yaay moo ma taxoon ma sonn kon tey nit du teral ndeyam ba egsi fii bay ba war a góog ngeen ne ko du fi góogee loolu du am te ma wax la benn affaire maas gis nga sëy commerce la ku sa yaay rek la perte nga dem tëddi man dama fekk sama yaay yor magasin ma def ko grossiste digne am personnalité sama yaay fi mu sonnee fa laa ko tontulee ay noonam te buy taxu da ngeen di ñëw yéen ñëpp tabaxuma premier étage tabaxuma deuxième tabaxuma troisième quatrième laa tabax te quatrième lu yowuma ko sama famille laa ko tabaxal man li may def ci mbedd mi sama famille la njëkkee mais nit ñi dañuy profité ci problème mu jàmbur occasion parce que nag ki lay dàkki te jotu la lu mu jot dala koy xaañ ndax tubaarkàlla dama ne ci réew mi ne ku yor preuve bu ma baal lu toll ni tarafata am dóor ko ci table bi preuve amul lii fii la ñu occasion waale luy loolu yow mais Mar est-ce mais Mar est-ce que xam nga ne gars yi ñoo ngi coow ba nga génnee ci sa divorce bi ba léegi da ngaa gën a leer. gën a jekk gën a jekk. di leen jox gën a taaru lool. mbaa xam nga ni maas réew mi dina daanu. ah. bientôt. mariage. mariage. ah. mais man gis naa ko mu def salaan ci ñaareel réew mi dina daanu à tout moment. ah. ñaareel loolu da nga mun ko woon. ah góor gi. kontaan naa may leen ma wàcc. ku moom li ana joxul borom lu vert bi moo maa ngi wag di wàcc. jaajëf. dafa na zazar wala. sax seen ak lool nag. voilà. mbokk yi yéen a ko gisee ko. vraiment. tey laa nar a daanu boo rëy bu rëy boo xam ne man lu may def lu ma xewle ba sol ay capp nii da ngaa sañse nag. pare ma def samay talon kay maa ko def ana ki may doon ko sama daanu taxaw la papa daan ñëw wax waaw
waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Youssoufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Youssoufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp